aca deuxième round diggante Djidjack Djilass ak Kor Mari bu Ngane ci deuxième round aca Kor Mari am na ñaar Djidjack am benn fële nga am ak top 5 bu Thiès ak Géej bu Ngoloj ak top 5 moo ngem lu vert li moo gënoo camoñ o Moussa Khoy naam Fati mu ñaxisaan ngor ke tebandew eta ke i mbog na lamine aca waaw Djidjack Djilass Kor Mari a top 5 bu Thiès Géej bu Ngoloj top 5 Géej top 5 Géej takk na ko Géej laa ilaaha illallaah Géej daan na ko Géej daan top 5 aji victoire de Djidjack Djilass victoire de Djidjack Djilass